cheikh bi soxna si neena da fay gis ño xamni dañi di ñoolal sen sen wey melne emay te do ne emay me fuddal lay doon wala dañ ñoon ñukoy ñoolal wala yu demé non ñen day gis goor ñi diko def jigen diko def tam bu ko def moy ndax dagal na ci sharia ci jigen ak ci goor wala det alhamdullilah ay yef yi ñool yi li def ci ay wé mo wax na jigen ñi dañ koy def amit aw goor ñukoy def mbolem yi nga xamné dañ koy jëfëndiko day tam jëm ci lu jigen di def ci ay wéem wala sax goor ben mu nekk lu laab wala lu ñakk laab su fekke lu laab la loola tere wuñ ko su dee sobe nag loola tere nañ ko kon wet googu lay jëkk gëstu mu xam matière bi lu mu doon lu laab la wala lu sobewu su fekke lu laab la dagan naa jëfandikoo ci jigéen bu dee lu ñuy taaroo la waaye loola it ñaari xaaj la am na ci loo xam ne boo ko tegee ci wér wi da koy muur maanaam dafa am li ñu tudda tabaqa am loo xam ne muuru ko waaye couleur ga rek la soppi comme ni ko fuddan di defe te mel na ne lii muy laaj wax na ne fuddan la gën a nuru su fekkee ne daa doon lu am tabaqa day muy loo xam ne dañ ko cee teg mu muuru wewi comme ni ko emaay di defeeg lu nuroog moom su boobaa du jaaru mu di ca jàpp wala mu di ca sangu te fekk ma nga fa ndax dana muur ak cër ba tax ndox mi du àgg ci moom waaye su fekkee rek daa mel ne fuddan nga xam ne dara te yewul ci kaw wew yi waaye couleur ga rek moo soppiku su boobaa buy jàpp it day jàpp rek buy sangu it mu sangu rek waaye amul benn jafe-jafe ndax weewa ma nga fa dara muuru ko couleuram rek moo soppiku loolu mooy lu aju ci li ñuy taaroo jigéen di ko jëfandikoo loolu mooy àtte bi amma góor nag di jëfandikoo loolu dañu njëkk a xool mooy ndax moom mii lii muy jëfandikoo ndax da ciy taaru wala day faju su fekkee day faju day sharia mën na ko ëndil roxsa bu yaatu ba ci fuddanu sax borom tànk yi xar wala loxo yi xar may nañ ko mu fuddanu doonte góor la waaye su fekkee taaru moo ko tax a jóg góor moom du taaroo ba jigéen di taaroo su boobaa nur nur lu jigéen lay doon te jigéen ji nur nur lu góor ak góor gi nur nur lu jigéen ñooñu suñu borom tabaraka wa taala rëbb na leen ci làmmiñu ak yonentam salallahu alayhi wa alihi wa sallam moo tax ci góor du fuddanu luudul su fekkee ne day faju wala muy aaru di aar ay tànkam wala ay loxoom loolay tax muy fuddan waaye ab taar du tax muy fuddan fuddan taarub jigéen waaye du taarub góor wallahu taala aalam.